asalaamaaleykum mbokku internet yi daleen ak jàmm ci seen page actu de la semaine comme ni ñu koy defee semaine bu jot li gën a fës ci toile bi ñu fas yéene ko waxtaane ñu daal di tàmbali tey ak kii di Ndiogou Mbaye di bras droit bu Wally Seck doon tudd doomam fan ci biir semaine bi mu daal di koy tuddee Aziz Ndiaye am kontante ak mbégte bu rëy ci cër boobule ci artiste yu fa jotoon teew soxna Aïdara Aba No Stress Aziz Ndiaye mi nga xamante ne moom lañ tuddee doom ji Ngaaka Blindé ak ñeneen ñu wéyandi yooyu les information bi yoon nag ñu àddu wax ci leneen ndax depuis màggal ba léegi or yi ngoy faal yi rek la ñuy waxtaanee photom yi nag rek ngay gis ci réseaux sociaux yi ñenn ñi di apprécier ñeneen ñi di ko ŋàññi ndax jàpp ni wanewu la tax doomam bi di wuyoo ci turu princesse génn di xamle ci micro wu sans limite jamono ji ku sañoon toog fi yaayam toog te yaayam li mu am tey da ko liggéey maanaam dafa sonn loolu balaa mu ko am ñu jeexalee yooyu information ak kii di Dieyna Baldé ak Bril ginnaaw ba ñu sekkee ab waxtaan ci Seneweb ñoom ñaar ñooñee nga xamante ne jot nañ fee am problème ba dem ci loxoy yoon ba ñu téewoon sax ak diir kii di Dieyna Baldé moom moomee di Dieyna Baldé ak Bril daal dinañ xamle ne ñoom dinañ continuer lii di seen partenariat maanaam collaboration bi ñu amoon seen diggante ci wàllum professionnel dinañ ko continuer di ko amal mbokku internet yu Jokko TV lii moo daal di buur xibaar yi ma leen jox dig daje ba beneen semaine incha